sëñ Abdou Makhtar sey baade sëñ Abdou Makhtar sëñ Aline Mokhtar sëñ Aline Mokhtar Serigne Bouna Makhtar sëñ Bani Makhtar sëñ Abdou Makhtar sëñ Mama Makhtar sëñ Mam Sidi Makhtar bu Seyfiyo amulen mara bu Seyfiyo amulen mara bu Seyfiyo amulen mara bu Seyfiyo amulen mara yéenay borom jaasi je kuy seen maam Rasulullah la ilaha illallah waaw la ilaha illallah sëñ Amdi Makhtar sëñ Amdi Makhtar sëñ Abdou Makhtar sëñ Abdou Makhtar sëñ Aline Mokhtar السلام عليكم السلام عليكم يا أهل الديار قوم يا أهل الديار قوم مؤمنون أنتم لنا سلف ونحن لكم تبع إنا إن شاء الله بكم لاحقون السلام عليكم يا أهل الديار قوم مؤمنين أنتم لنا سلف ونحن لكم تبع إنا إن شاء الله بكم لاحقون السلام عليكم nii fii la ñu nekk kii muy borom tableau bu guddi bi son papa Abdou jàkkaar lool mooy maam Abdourahmane bu Seyf ñu bari sax xam naa ne xamuñu woon ni fii lañ ko denc Abdourahmane bu Seyf a ngi nii kii nekk ci kanamam nii mooy soxnaam mooy soxna mum na doomi Cheikh Bunaama moo nekk nii ci kanamam mooy yaay xarit mi ma la doon wax xarit moo topp ci moom nii mooy troisième bi quatrième bi mooy Fatma soxna Fatma doomi maam Cheikh al Bekkaay Fatma mi jur maam daama la ñu rob Cees te sëñ Mohamed Bouna Kunta radiyallahu anhu doon wax naan Touba fa Touba li keesin xat allama bihi man an mada say bihi taqasaral ma tol maam daa mooma Fatma mi moo ko jur kii mooy soxna umma bu moom na bu mooy doomi Cheikh bu Mohamed Kunta ji ñu doon wax fële te Baay Sidi doon wax ni ndeer la yoroo moo nekk nii mooy taawu Cheikh bu Mohamed Kunta moo jur ñoom maam Cheikh Ba nekk maam Daak maam Makhtar ak ñoom maam Fatma ñooyu ñu doon wax kii Moustapha Mané sëgg nii mooy maam Khadija waxoon naa leen ñi mu jur ki ci topp mooy Mariama moom it waxoon naa leen ñi mu jur ci suba ñooñu nag ñoom la ñu dajale fii pour ñëw ziare leen seen jaboot rek ñoo nekk fii ñu ñaan yàlla yërëm leen yeesal seen bàmmeel def ci yërmande te ci seen barke yàlla faj ci suñuy aajo sëriñ bi loolu rek moo ñu taxoon a jóg ñëw fii dajaloo fi ñaanal yàlla ñii ci seen barke tamit njaboot gii ñëpp xam ne ñoom ñëpp ka nekk de genn buum lañu ñoom ñëpp ñoo ko bokk addina bi ñaar moo fi nekk muy góor ak jigéen da ngay mën a bokk ci nit ki ci wàllu góor wala nga bokk ci nit ki ci wàllu jigéen te koo ci mën a bokk rek sa mbokk la ak mbokk nag yonente bi alayhi salaatu salaam yàlla waxoon na ko ci benn hadisul qudsi nii ana rahman wa anta rahim man maa tudd rahman yow yaay ak mbokk ku la jokk dinaa ko jokk ku la dog dinaa ko dagg bari na tey koo xam ne ay affaire am yëpp yàqu na wala lu ci bari ci moom yàqu na daa dog ay mbokkam te it maa ngi lay xamal ni fu nit mën a nekk lu mu neex lu mu yàgg soo tëlee rek day naan woo leen ay bokkam ci see bokk ngay mujj kon nag mbokk gaa ngi nii sëriñ bi ñu bëgg ngeen ñaanal ñu yàlla téyel ñu mbokk yéen it yàlla yàggal leen fi yokkal leen wér faj aajo yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين
sëñ Maam Sidi Mokhtar sëñ Maam Cheikh Mokhtar sëñ Abdou Mokhtar Seybani Mokhtar sëñ Amdi Mokhtar ku sayfi yoo amuleen أو مخدراتها منكشفة نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز المقامات العلا محمد سيد كل مقتفى العربي الهاشمي المصطفى صلى عليه الله ما دام الحجاء يخوض من بحر المعاني لججا وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء ورضي الله عن شيخنا وإمامنا وسلطاننا تاج العارفين شيخ عبد القادر الجيلاني الكيلاني البغدادي إخوتي في الله سادة الحاضرين أصحاب المعالي أصحاب السماحة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يسرنا بالغ السرور أن نكون معكم اليوم في حضرة شهيد الحي الغائب الحاضر الساكت المتكلم وهو جدنا عبد الرحمن بوسيف الذي سوف نستمع إن شاء الله جزءا محددا من حياته التي فاتتنا نحن الأحفاد وعلاوة على ذلك لا يخفى على القاصي والداني بأن مثل هذه الجلسات الميمونة المباركة لا تسمع فيها لاغية بل تسمع فيها أقوال تميز لنا بين سبيل الغي لئلا نتخذه سبيلا وسبيل الرشد كي نتخذه سبيلا والذي نود قوله في هذه العجالة من الآن فصاعدا ينبغي لنا أن نعيد النظر إلى جدنا عبد الرحمن بوسيف وإلى مكانته المرموقة التي أوجبت على الشعراء أن يكتبوا قصائد جمة لمدح العشيرة البوسيفية عامة ولمدح جدنا عبد الرحمن بوسيفي بالذات maanaam ci tënk mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci mawlaana rasulillah sayyidil awwalina wal axirin ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci nuyoo bu gën a sell ci nuyoo yi te moo di nuyoo bu lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wante it bu loolu weesoo dañuy jagleel waa ndànk naar nuyoo spécial parce que alquran moo wax wa'tul buyuta min abwaabiha boo leen di dugg ci kër yi di leen jaar ci porte yi rax si dolli kenn umpalewul ne tey sama kër maam Abdourahmane Bousseyfi moo woote wante mel na ni ndànk gépp a woote te effectivement ndànk gépp a woote ndax ku xool première édition bii di nga xam ne wuute na ak première édition yu baree bari sikk amul ne ci Korité lañ jógee en même temps que dëkk bi demeewul noonu waaye seen engagement action ak seen bennoo ak seen xol yu dëppoo moo waral bis bi àla dawme macha allah fa tabarakallah surtout ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci bopp bi di ko coordonné boobu ba tey ñu mun ci tudd suñu ndijaay l'homme infatigable Chérif Sidi Mohamed Aïdara ak mbooleem ñu nekkoon ci wetam rek di sottanteeg moom ay xalaat yu rafet ba bés bi taxaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di mastawu coona wante duñu fàtte soxna Nuwaara macha allah fa tabarakallah damay faral di wax naan te maa gën a tuuti ci ñu koy wax ci kër gi mooy sama njabootu kër maam Abdourahmane Bousseyfi bu ñu amaatoon ñaar ñu mel ni soxna Nuwaara Kunta bu Louga kon tey ñu ngi ci 9e wala sax 10e édition ci farlu gi ci engagement bi ci fulla gi ak ci fayda gi wante yi nag wante wala xarwa ndax sunu maam Seydina Ali maamu shurafa yi moo doon wax naan iza kuntu fi amrin akunu fiihi wa iza lam akun fiihi falam akun fiihi mooy mbir su ma si nekkee dama siy nekk ànd seeg détermination bu ma sëkk waaye su ma si nekkul ñëpp xam ne nekkuma ci kon ñun waa Bousseyf nañ xam ne détermination bi engagement bi fulla gi ak fayda gi nekkul daf ñoo dab mais héritage la dañ koo dondu kon macha allah fa tabarakallah a'udhu billahi alqadiri ala kulli almaqdurat min jami'i الآفات والمخاوف أحمده الذي يسر الملاقات والصلاة والسلام على أفضل المخلوقات سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله
الكرام الهداة وأصحابه بدور الحمامات. إن من أجمل التحيات ما أبهج النفوس وحرك المشاعر وأيقظ الخواطر ووصل رميم التنائي بخصائص التقارب والتنادي. وإني لأرتقي إلى تلك التحية الفطرية التي جاء بها الإسلام وأمر بها سيد الأنام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلمات نورانية ومعان سماوية تبعثها أرواحنا إلى أرواحكم. فالسلام عليكم فحياكم الله وأحياكم وأدامكم وأبقاكم ولمعالي الأمور وفقكم. لكم مني سلام من فؤادي بواء الود يسقي كل وادي. سلام فاح بالآفاق مسكا يعطره ماء من فؤادي. سلام لو رآه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي. ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci introduction bi may def dama sant yàlla mi nga xam ni mooy yombal tey daje bu barkeel bii, parce que dajale boo xam ne daje bu barkeel la bu am barke. ñu jullit ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni mooy sangub sang yi ak waa këram yi nga xam ne ay biddiw royukaay lañu, waaye ay saxaabaam yi nga xam ne ñoo jaayoon seen deret pour diine ji taxaw tey. ma wax rek ni nuyoo daal bi ci dàq mooy boo xam ni yëngal na bakkan yi, yeena yëg-yëg yi nekk ci biiru nit ñi, waaye mu doon nuyoo boo xam ni itam tax na la sori woon jege, la tasoon booloo. ma wax ni kon li may wax daal mooy yal na yàlla teg ci seen kaw loxoom, yàlla baleen fi. yamuma foofu, waaye dama ni tibb naa ci sama xol nuyoo boo xam ni tey fi ma ko tànge suñ ko mënoon a misaal dañu naan ndoxu fleur la.
bu jóge ci xol tabbi ci seen kaw yi bopp dugg ci seen biir xol nuyoo la it boo xam ne tey su fekkoon ni dafa doon picc muy naaw ci kaw jaww ji ku ko seen dina ko jéem a tàllal loxo donte du ko jot nag waaye ma wax ni tey daal bi ma seetee nuyoo boobu ñan ñoo ko yelloo mooy ahlu Busayf kon salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa su ma neexee ma wax la waaja waxoon ahlan wa sahlan billadina nuhibbuhum wa nawadduhum fi llahi dil alaa'i ahlan bi qawmin muslihiina dhawi tuqa ghurri lwujuhi wa zayni kulli malaa'i yas'awna fi bathi al-ulumi bi'iffatin wa sakinatin wa tawaqqurin wa hayaa'i ma wax rek ni tey bu ma doon njaatige bu leen di dalal damay wax ni man daal maa ngi tatagal di teeru bokk yi nga xam ni bëgg nañ leen ci yàlla yàlla doo nga tax ñu bëgg leen ndax nit lañu yoo xam ni nit ñu yàgg di defar jamono lañu seeni kanam boo ko gisee moo lay jox yaakaaru ëllëg nit lañu yoo xam ni seen yitte yépp mooy daw di tasaare xam-xam ak jikko ju rafet waaye ci lan lañ koy defee ci am charte bi iffatin wa sakinatin wa tawaquri dañ koy def ci njombal wut àddina duñ ci wut dërëm dañ koy def itam ci dal waaye ñu def ko ci dignité ak personnalité ba ku leen gis weg leen kon loolu laa leen di wax yéen ahlu Busayf kon ba tey salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa li ñu naan njaabal gileem xajul ci waañ waaye sama nuyoo ci wolof maa ngi koy wéer di ko jokkale ak nuyoo yi ma jiitu ndax damay bañ a duggaat ci lim temps bi di gën a yàgg te ñi ñu lim ci ay kilifa yoo xam ni ñoo ŋànk xeet wu barkeel wu rëy wii ñuy wax ahlu Busayf kenn ku ci nekk ci kilifa yooyu maa ngi lay jox sa wàccuwaay ak sa dayo ak nuyoo bi yelloog yow di nuyu njaboot gi yëpp waaye di nuyu nag njabootu Cheikh Bounama gépp nag ndax lépp Cheikh Bounama Serigne Alioune dafa waxtaan ci suba ma déglu ci parti bu am solo ma daldi wax ci sama xel ni man dey bu ma ñëwee la ma ëmban dootuma ko wax ndax jëkk nañ ma ca ba noppi wax ju rafet wax ju yaatu ju xamale bokk gi wax na dëgg ndax loolu mooy jëfe ndigalu yonent bi alayhi salaatu wassalaam taallamu min al ansaabi ma tasiluuna bihi arxamakum jàng leen ci seeni càllale lu ngeen di jokke seenu bokk kon xëy na man ci li may wax ci lu gàtt moo di dinaa wax ci ñaari mbir danaa wax ci maam ju mag ji nga xam ni yàlla barkeel na ko te mu meññ luy ulaat Busayf muy Seyd Uways bi ci des danaa wax lan moo waral baatu Busayf bokk gi nga xam ni moo ñu takke
Seyd Alioune wax na ko leeral na lépp alhamdulilah ci kàddu yu rafet bu matale nag wante ñuy wax rek ni jërëjëf famille bu Seyif dafa bokk ci famille yi gën a mag ci famille Kunta daf ci bokk jadduhumul a'la Seyd Uways Cheikh Sidi Mouhamed al Khalifa Saghir moo ko jur di doomi Cheikh Sidi Ahmed al Bakay bu Damaa Cheikh Sidi Mouhamed al Saghir nazili Farkash la Farkash benn béréb la ci diggante Mauritanie ak Maroc béréb bi ñuy wax Farkash foofu la Seyd Uways juddoo Seyd Uways bu ngeen ko xamul moo di kii waykat ba doon way naan wa minhum uwaysun dhul makarimi wan nada talidul maali awxadu kaffihi nada Uways ci gaañu baax ñooñu la waykat bi wax ni ma nga bokk ca njobbaxtalu mbaax ga ci wàllu tabe ak wàllu jikko lañuy xàmmee tengal loxoom ci kawe moo di lépp loo xam ne dafa nuroog àddina joxe na ko moo tax benn waay di wax naan ñoom muy Seydou Uways nee na walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha fattaqillaha ya saailu nee na bu fekkoon ni Seydou Uways moom nga xam ne mooy seen maam mu mag amul dara lu mu téye ci loxoom lu dul ruuxam nit ñëw soxla da ko koy jox kon yow miy laaj na nga ragal yàlla ci Uways ndax loo ko laaj mu jox la donte bakkanam la xam naa li ñu naan ëmb ko xajul ci jataay bi du ci xaj waaye li ñu bëgg a wax rek mooy Seydou Uways benn doom la bàyyi benn ndax xam nga nu mu tudd Ahmed Seydi Ahmed dong la bàyyi Seydi Ahmed moomu nag moo bàyyi ñetti doom ñetti doom yooyu tey mooy càllale gi parce que ñu bari ci bokk yi yaakaar nañ ni ñi gën a mag ci famille bu Seyif mooy Abdourahmane bu Seyif déedéet non déedéet dafa bokk ci setaat yi faw ñu xam loolu fa bokk ci setaat yi am na ñu ko jiitu ki mu jëkk a bàyyi maanaam ki jëkk ci doom yi dama wax ni ñetti doom la bàyyi Baba bu Seyif moo ci jëkk
Baba bu Seyif yaayam ñu ngi koy wax Asiya bintu Seyidi Ahmed ibn alxaaj Boubacar xam nga taalib alxaaj Boubacar mi nga xam ne tey mooy maami waa kër Cheikh Bounama gépp ñaari doom la bàyyi Abdourahman al Hamil ak Ahmed al Faqih Seyd Ahmed al Faqih boobu nag moo jur Asiya jur Baba bu Seyif kon ndekete lu jiitu Abdourahman bu Seyif di ñëw ci Cheikh Bounama bokk gi jiitu woon na démb mu ñëw doon ko feddali lii dafa am solo parce que doomu aadama su xamul boppam du xam fu mu jëm te nit bu ko yàlla indee ci àddina dafa am ñett yu togg ci kawam faw mu bàyyi ko xel faw nga xam fi nga jóge sa bopp faw nga xam boo xamul sa bopp dignité bi war ci yow dootoo ko am xobu garab ngay doon ci melokaan ngay toppe nit ku am dara wommat la bu paree ci yow sànni la ku am dara wommat la jëfandikoo la faj ci intérêt bu noppee sànni la jeex na waaye soo xamee sa bopp faw nga xam fi nga jëm fan la lan nga bëgg en tant que doomu aadama foo bëgg a yegg lan nga bëgg a def ban jeexital nga bëgg a bàyyi fii ci sa biiri bokk ak société bi nga nekk nit day am bëgg-bëgg mais ku amul bëgg-bëgg sëñ bi wax dëgg yàlla yaa xobu gar wi yéen a yam am déet boo amee bëgg-bëgg ni béréb sangam laa jëm lay des mooy naka laa fay demee fan ngay jaar ba yegg ci béréb bi demin dafa am solo kon Baba bu Seyif wax naa leen yaayam ni nga xam ni noonu ngeen bokke ci taalib El Hadj Boubacar muy waa kër Cheikh Bounama Kunta kon jiitu na Abdourahman bu Seyif ñaareelu doomam moom Seyd Ahmed mi ma wax mooy Seyd Abdul Wahab nga teg ci Seydi Abdul Mu'min ñooñu seen yaay mi ngi bokk ci xabila bu ñu wax tajakaane jakkaniya la xam naa ni polycop bi dama koy jaay après waaw ku amul njëg duma la ko jox def naa ci itam masaadir yi nga xam ni foofu la ñu ko jële maanaam téere yi nga xam ni fa la ñu tibbee waxtaan wi ba ku ko soxla mën a dem ci téere yooyu def naa ko ci léegi nag ñu ñëw ci Baba bu Seyif ñaata doom la bàyyi parce que ci Ahmed la ñu ne woon ci Uwais la ñu nekkoon mu indi Ahmed indi ñetti doom moom la ñu lim du dëgg doom jëcc jëkk nee nañu Baba bu Seyif la du dëgg ñu teg ci Abdul Wahab ak Abdul Mu'min léegi nag Baba bu Seyif ci la ñuy ñëw ñaata doom la bàyyi juróom benni doom la bàyyi Baba bu Seyif juróom benni doom la bàyyi
maa ngi ko tërale ci nii dafa am ñu ñuy wax awlaadu bu sayf al xodor parce que dañu séddale ko ci ñaar am na awlaadu bu sayf al xodor ak awlaadu bu sayf al biid ci ñaar yooyu lu ñu séddale ko maanaam bu ngeen déggee awlaadu bu sayf al xodor mooy ñi nga xam ni dañu bokk ci waa kër bu sayf waaye der bu ñuul lañu am dañoo ñuul maanaam ak ñi jóge ci baaba bu sayf te xees ñaari parti yooyu la ok kon bi ci jëkk mooy ñi nga xam ni bàyyikoo nañu ci baaba bu sayf te ñuul ñan la waxoon naa nu juróom benn doom la xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ni der bu ñuul lañu am ki ci njëkk mooy Seydi Amar bàyyi leen xel li may wax bu baax Seydi Amar ki ci tegu mooy Abdourahman bu Sayf bi ngeen doon wax ki ci tegu mooy Abdourahman bu Sayf bi ñu doon waxtaane tey ci suba moo ci tegu kon kooku tey baaba bu sayf mooy way juram ak ku ñuy wax Amar ak ku ñuy wax Habibullah boo jëlee ñooñu ñeent lañu mu des ñaar du dëgg ñooñu ñeent ummuhum seen yaay nit ku ñuul la zinjiya la nu mu tudd Haawu bintu Barag ak Damba kooku mooy seen yaay yeneen ñaari doom yi nga xam ni baaba bu sayf daf ko bàyyi moo di ñi nga xam ni dañoo xees ñooñu ki ci jëkk moo di Ahmed bu Sayf da ko tudde Ahmed maamam wala Ahmed baayam plutôt moom la ko tudde wasin wuhu Uways ñu tudde ko seen maam ju mag ja muy Uways ñooñu seen yaay mi ngi tudd Mariam bintu Sidil Waafi foofu ngeen bokkeek waa Ndeer Mariam bintu Sidil Waafi foofu ngeen bokkeek waa Ndeer xam nga kunta li nga ci wax sànq moo am gis nga Seyd Abdou Latif mi nga xam ni tey mooy maam yi ulaat Sidil Waafi yi nekk fii ci Sénégal laa wax muy Ndeer boo demee Tchétchénie muy Chichan ba mu fa demee dafa am soxna am fa ñeenti doom yu góor ñeenti doom yu góor yooyu ñu nga fa boo déggee ku jóge Tchétchénie ñu di ko wax Bammato xamal ni sët la ci Cheikh Abdou Latif tas diine ak dugal tariqa bi tax ñu tëj ko fa ñaari at booba fekk na siyaaxa bi mu njëkk a def mi ngi ko njëkk a def fii ci Afrique ci la demee Guinée ba tabax Touba Guinée dégg nga ak beneen dëkk bi nu mu tuddati dégg nga moom Seydi Abdou Latif bi mu fi jógee ci la dem Tchétchénie
am fa ñeenti doom yu góor wax nañ ni ci yooyu jamono 200 junniy nit ñoo ko topp ba bi ko Union soviétique tëjee ci kaso bi ñoom ñoo jëkk a jóg def benn manifestation bu mag ci lañ ko bàyyee ci la dem Jidda ba mu demee Jidda ci la ko yàlla moom foofu la génne àddina donc histoire laa leen di wax taarix dafa am solo kon gis nga fi ngeen bokke ak Oulad Sidil Wafi kon yéen mbokkum ñëpp ngeen mbokkum ñëpp ngeen mbokkum ñëpp ngeen mbokkum ñëpp ngeen kon lii nga xam ni tey moo ñëw ci daje bu mel nii wallahi la xarwa déedéet du lu bette parce que dafa mel ni yàlla leen wëtal ñu ñëw ndax bokk gi xeeñ te ñu war koo càmbar génne ko ba kenn ku ci nekk xam li nga bokk ak sa moroom kon mu ngoog ci gàttal parce que jant baa ngi sotti tey la ajjuma su ma juumul léegi timis jot xam naa li ci des ay xam naa 20 waaw léegi nag maanaam famille bii nga xam ne mooy famille bu sëy tey boo demee Mauritanie gii boo fa demee ñoo ëpp ci famille kunte yëpp nag ñoo ci ëpp ne leen benn ñoo ci ëpp alal ne leen ñaar ñoo ci ëpp moomeelu suuf boo xam ni suufu mbay la ak ay jur yu ñu am danaa leen ci jox benn misaal bu gàtt boo xam ne daf ma arrivé man ci Mauritanie 2017 dama dem Walata fekk gouvernement Mauritanie organiser fa benn manifestation boo xam ni dañuy xamle dëkki cosaan yooyu bi ma ñëwee ñu ne ma yow état bi ñoo lay dalal kilifa ahlu bu seyif bi ñuy wax wulluxu nga xam ne li ñuy wax xawd gépp mooy seen jiit moo taxaw ne leen kenn du ko daloo ku dul man wallahi ni kenn du ko daloo ku dul man daal di may sampal xayma am na loo xam ni bëgguma ci yegg ndax ay bokk lañu waaye ci yeneen tariqa lañu ne waaye ki ma booleel mu di ma toppatoo tey su ma ko waxoon ni ci xeet sàngam la bokk amaana ñu interpréter ko neneen parce que xawd la fa nekk ku ne xam na ko ma toog yamu ci pour rek ma wax la teranga ji nga xam ne ahlu bu seyf dañ ko am keroog la ma mës a gis keroog laa ko mës a gis bu mu ma sampalee xayma ma dal ba noppi dafa taal otom dem ca dëkk ba garaam bu gën a cher moom la indi jox ma dal di indi giléem boo xam ni dañoo defar teg gi dal di koy yësal ci buntu xayma bi ne ma solal garaam mbubb bi ma sol ko mu jox ma kaala gi ma kaalawu mu ne ma génnal ma génn mu ne ma waral ma war giléem ki jóg mu ne ma ndax mën nga koo dawal ma ne ko fii ba Ndakaaru mën naa ko teranga ak orma ak fonk doomu aadama dañ ko am ñoom kon mbokkum ñëpp ngeen a mbokkum ñëpp ngeen mbokkum ñëpp ngeen waaw bu sayif boroom jaasi ji
xanaa fa lay tëje nag bu ko defee ñu tàggate ko ba déwén insha allah. wallahi mi ngi fi xasida baa ngi fi dégg nga waaye dafa xat pour war ko mën a génne day door a xam nga xasida boobu lan moo ko waral parce que Cheikh Sidi Mokhtar Kounti dafa def benn ziar ñëw ci ahlu bu sayf ziyaara leen ne leen wallahi am na fa ñeenti at la am ci ñoom ne leen wallahi su fekkoon ni du lu ma nisër aji makka kon damay dëkk ak yéen awlaadu nasr ki leen jiite daal di laaj Cheikh Sidi Mokhtar Kounti ne ko waaw aw doj buñ ko sànni woon mu jógee ci kaw asamaan di wàcc fu muy dal Cheikh Sidi Mokhtar ne ko ci suuf lay dal daf ko jëkk a laaj ne ko tey boo doon tànn kunte yi di dëkk ak ñoom ñan ngay tànn loolu la jëkk a laaj Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Sidi Mokhtar tontu ko ne ko kunte yëpp a yam ci man mu ne ko waaw doj wu ñu sànni woon mu jóge ci asamaan di wàcc su doon wàcc fan lay dal mu ne ko xanaa ci suuf mu ne ko yow yaay doj wi waaye ahlu bu sayf ñooy suuf si raisu awlaad nasr moo ko wax Cheikh Sidi Mokhtar Kounti léegi nag bi sëtam ñëwee dégg nga ki ñu wax baaba wulu ahmed wulu baaba ahmed moo def xasida boobu waaw mu ngoog moo ko def comme dafa xat xasida bi gudd det timis bu ñu dabee nag sëñ bi wax dëgg yàlla itam dégg nga alors léegi nag bu sayif waaw kaddu gi bu sayif borom jaasi ji dañu yaakaaroon ni ay xeexkat lu ñu doon rek gàddu seen jaasi di addu kalpi nit ñi sayful xaqi diddal baatil jaasi dëgg la di xeex neen saydu sidqi diddal kadibi baatu dëgg la di xeex lu dul dëgg sayful amaanati diddal xiyaana baasu kóolu téef la walis li ñuy wax wor loolu mooy baatu bu sayf ci naar mooy borom jaasi ji jeex na loolu lay firi ci naar jaasi dëgg jaasi amaana kóoluteef jaasi sidq jaasi al ilm didda jahl jaasi xam-xam la contre lu dul xam-xam kon moo wax ni yéen ahlu bu sayf dañ leen a conditionné liñ leen conditionné waxuma doomu aadama gi parce que ay doomu aadama ngeen comme ñëpp su nekkoon yàlla ñun ñëpp mu def ñu ay mala mais defu ko yamul foofu mais bu boole ni ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamu fa mais mu mooña leen banu Quraysh ban bi nga xam ni moo tabax Quraysh ci lañ leen mooñ ngeen nekk banu Quraysh wëlbatiku mu jox leen baat boo xam ne moo gën a kawee ci baat yu baatu kunta boo demee ci lisaanul arab boo ci demee kunta li muy firi daf ni borom lisaanul arab nee na bu ñu dajalee chaise yëpp comme lii am ci conseil des ministres par exemple
misaal rek laay joxe chef d'état président bi chaise ba muy toog moo gën a gudd ci chaise yi loolu mooy baatu kuntu yu moom lañ firi ci lisaanul arab luga laa leen wax ci lisaanul arab loolu lay firi dama ci mos a def benn document ci jamono yi maam Sidi Yaxay boobu Serigne Mahamad bu naa ngi dund rahmatullahi alayhi dégg nga fekk ma am ñu ma doon tontu man maa leen doon tontu ba indi baat boobu keroog bi ko Serigne Mohamed Bouna gisee rahmatullahi alayhi daf ne ah waaw góor lii de xaw ma ko woon xam-xam ma mel noonu la kenn mënu ko matale moo tax boo xamee lii jàppal ni sa morom xam na lee du dëgg xam-xam moo mel noonu beneen condition bi nga xam ni moo am moo di yàlla dana dénk jaasi du jaasi bu ñuy gore ay nit déedéet mais jaasi yi dëgg la jaasi yi kóolu téef la jaasi yi xam-xam la jaasi yi jukko ju rafet la jaasi yi defaru bokk la loolu mooy maanaa bu seyif ma wax ni ci biir Mauritanie boo demee tey xawd laa wax de xawd mooy li fee teg neema ak li ko wër képp ku la fa teral ci kunt yu rek ci wulaat bu seyf la bokk wax naa sànq ni waa ji bi muy wax Uwais ci tab daf ni su fekkoon ni danga fekk ci loxoom amul dara lu dul ruuxam nga taxaw mu jox la ko kon mun la yow laajkat bi ragalal yàlla ci Uwais ndax loo ko laaj mu jox la askan woowu nag ku ci yàlla boole da ngay xam sa bopp du lu la neex mel du lu la neex wax du fu la neex dem moo tax tey kenn ku bokk ci yéen buñ ko gisoon tey muy am lu mu xëccoo ci wàllu àddina ci ku xam bu seyif bu ko xoolee dootu ko xoolaat day dem yoonam xam ni kii amul fayda xamul boppam kon faw ñu xame ko noonu kon maa ngi delluwaat di wane sama mbégte ak sama kontante parce que lii dafa kawee ci man ndax daf maa neex dégg nga daf maa neex ma dund ak ñoom neex na ma bàyyi xel ci ñoom ba jàng seen histoire tuuti xaw ma ci lu bari nag waaye lu tuuti laa ci xam dégg nga kon su ngeen nekkee mbokkum ñépp ci la ëmb Kunta fii ci Sénégal tey ku leen neex taxaw ku leen neex joxloo bu dee waa kër Cheikh bu naa ma yéen a ngi ci biir bu dee waa kër Oulaadi Sidil waa fii yéen a ngi ci biir ñoo fi ne waa Guyet ay jarbaat lañu di ay doom di ñu baax ñu ngi ci biir kon dëkk bu ngeen dem ci dëkk yi mën ngeen faa dalal seen bopp mën faa dalal gan salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu